dal leen jaamu seen chaîne YouTube le Coran et ses secrets di leen ñaan bu leen fàtte abonné ci chaîne bi bës ci cloche notification bi bu ko defee vidéo bu ñu dugal rek ngeen bokk suñu koy njëkk jot yal na yàlla def jàmm. Elon Musk bi nga xamante ni moom bokk nañu ëpp alal États-Unis gën a kii moom doomam bi nga xamante moom la jur doomam bi dafa jóge maanaam si xeet bi man jóge ci góor nekk jigéen. ab dëgg loolu wax nee na moom doomam bi ba mu changé sexe bi la jàpp ne juratu ko maam nga gis États-Unis depuis ba bërki démb li nga xamante ne mooy li gaa doon miin que États-Unis ñoo doon tas góor jigéen tey seen président ñëw mu ne États-Unis ci boppam loi bi reconnaître benn toilette ñun toilette bi pour ñeneen la ñaara am góor ak jigéen imam le fait que Trump delluwaat foofu boo xoolee Ghana moo amoon loolu am coow lu bëre que reconnaître ñu góor jigéen mu def seen loi yi bërki démb Trump ñëw ni góor moo am ak jigéen leneen amul. waaw loolu am na solo Trump mu njëkk ma. ak Trump mi dafa am différence. lu tax waaw am na soppeeku. xam nga ni day mature. ci wàllu état ak lépp nag laa wax. oui Trump mu njëkk mi ci premier mandat am. oui erreur yi mu ci doon def. oui erreur yooyu la corrigé. oui dañuy wax wa bil axta inna taallam. oui sama erreur u démb yi daf ma war a jàngal tey. c'est très important. ci loolu mu gëm. oui Robert Mugabe. oui mos na ko def. Mozambique ndeysaan. moom daf leen jàpp tugal leen ci kaso gi. oui ne ñaar ñi takkante góor jigéen ñi keroog bu ñu amee doom rek na ngeen leen libéré. Mugabe sérieux moom loolu la waxoon. ku ci am doom rek ñaar ñu ci am doom rek. libéré leen leen. libéré leen leen. Yaya Jammeh mii tey ñuy wax. loi bu garaw la ci defoon Gambie nee na bi ku ma ko ci gis dama lay rey. waaw loolu la wax. ndax gisu leen xar di ko def gisu leen nag di ko def gisu leen bëy di ko def. ndeysaan Gaana wax nga dëgg woote nañ. oui loi ba barki dem ba maa ngi koy seetaan. ndeysaan tajrim ko. oui Gaana. oui kon Trump itam loolu mu def dafa am sama ñu bëri sa mbokk yu bëri ñu ngi Amérique ah. am na ñoo xam ne sax seen doom yi dañ ne dañ leen di indi fii. am na ku ma ci woo ne ma sama doom dama wutal ko koy jàngal ci biir kër gi parce que seen école yi dañ leen di jàngal góor jigéen. ñu ngi may suivre. subhanallah. kon loi boobu Trump indi dafa gën a taxaat américains yi ak jullit ñi surtout ña fa nekk. mais gën a féex. oui parce que du yëfu nit. c'est ça. loolu Europe la bari Europe demal Europe boo demee France. ak Europe de l'Ouest. ay ñoom dëkk yooyu. oui Charqu Europa. oui ñoom yooyu la ñuy dund. ay Hollande ak. oui maanaam dëkk yooyu ñoom ñoo gëm yooyu. yooyu nag su boobaa. dañ toll ci laqad xalaqna al insana fi ahsani taqwim summa radatnahu asfala safilin. foofu lañ toll. oui summa radatnahu asfala safilin. yàlla da leen yëkkati jox leen valeur. mais dañoo gën a wàcce seen bopp ba gën a suufe képp kuy suufe. mooy wàllu góor jigéen. réalité gis na ni keroog président de la république mu dajale ñëpp. ce qu'on appelle les administrateurs. ak li nga xamante ne moom mooy y a les administrateurs mais y a aussi li nga xamante ne moom mooy ñiy gérer li nga xam mooy les managers publics. maanaam Sénégal les directeurs wala ñi nga xamante ni ñooy saytu Sénégal lu muy doxee. ñu dajale leen keroog le mot d'ordre imam moom mooy nit ñi ñu créer rigueur moytu corruption. maanaam am yërmande ci xeet bi mais baral liggéey bi maam le fait que président dajale njabootam ñëpp ñi nga xam moom ñu leen dénk parce que instant bi Sénégal mi ngi en tout cas ñi ngi changé au fur et à mesure. mais ñi dajale leen ñi leen administrateurs yeeg ñi nga xam ne ñooy managers yi foog kenn ku nekk baral loxoom mais kenn ku nekk créer rigueur ci li nga xamante moom la imam. waaw xam nga ñun Sénégal. dañoo manque rigueur trop imam ci suñu liggéey. oui man nga jiite nit ñi. am rigueur. oui mais ñi nga jiite. oui dañoo bougé wul. imam ñun bougé wuñu. Sénégal liggéeyuñu. man dama ko wax Sénégal liggéeyuñu. imam boo génnee ci yeneen dëkk yi rek. oui allahu akbar daf comparaison. imam da ngay xeeb ñun suñuy jéego trop te looloo am. administration bi liggéeyuñu. oui da ngay ñëw ci bureau ñu mën la jox kayit léegi nga dem. ñu ne la bu gannaaw suba wala semaine prochaine. oui loolu pour lan. c'est ça allahu akbar. loolu imam du yoon. du yoon de. ku ñëw sa bureau nga war koy utal kayit toppatool ko kayit bàyyi ko mu dem. mais benn kayit boo xam ne imam mën nañ la koy toppatool tey signal la ko tey nga dem Sénégal une semaine lañ la koy jox. nga perte une semaine. nga perte une semaine toog di xaar. subhanallah. te ñu mënoon la koy jox nga dem. yonent bi daf ñu waxoon ne. utul ajira ajrahu qabla an yajifa araqa jabinihi. ndeysaan. xoolal façon boobu xool rigueur boobu yonent bi wax. oui nit ki bu lay liggéeyal nee na fay ko li nga koy fay balay ñàkku jëm di maanaam di mus. c'est ça. loolu mooy rigueur. allahu akbar. loolu nag moo war a am ci secteur yëpp. mais secteurs yi imam da boo demee da ngay xeeb doxinu secteurs yi lool Sénégal yi liggéeyuñu ñu da ngay ñëw ci nit soxla ko
nga fekk ko bureau mu toog nga soxla ko mu war lay toog déglu la mu ne naan la pardon de mu ngi ci téléphone bi pardon de mu ngi ci téléphone bi mu ngi ci téléphone bi sa yëfu bopp la mais lii ci liggéey bi la waa ji ñëw ci sa kanam mais liggéeyal ko mu dem mais yooyu imam defe naa ne dafa laaj sax sanction bu ma doon Bassirou Diomaye Faye dama ciy teg sanction du ma ko wax rek bàyyi sanction kay ok Sénégal yi fekk sanction ne uyuma du ñu liggéey du question rek ngay ñëw wax nii rek bàyyi dem mais da ngay teg sanction parce que nit ñi amuñu rigueur te lii ma lay wax defe naa ñun ñëpp xam nañ ko ñun Sénégal yi amuñu rigueur suñu wàllu liggéey farlu wuñ ci tey bu circulation bi xam nga fan lay gën a tare 10 heures 11 heures te ko wax mu ne maa ngi liggéey yow kay ngay yëg sa place liggéey kay maanaam heure bi ñëpp waroon nekk seen liggéey waaw yéen ci tali bi yéen ci tali bi imam 15 heures embouteillage bi encore te ku ne sa bureau lay jógee ban yenn heure la ñuy wàcc ok fii da ngay liggéey heure bu la neexee wàcc heure bu la neexee xëy mais sëñ bi loolu réew du doxee noonu nañ ci teg ay sanction jar na sax ngay pointi def pointé waaw pointé heure boo tar di ñu daggu ci sa salaire jënga loolu boo amoon imam léegi ñun ñëpp ñuy fajaru di teel a xëy allahu akbar ku bëgg a teel a xëy bañ a tardé mais jógal 4 heures 5 heures man dem naa ci dëkk boo xam ne mais nee naa la embouteillage bi 5 heures la parce que 8 heures ñëpp ngi seen bureau dañuy pointi foofu am nañu rigueur mais fii amul rigueur li Sénégal amul rigueur ma yaakaar ne nañ ci teg ay sanctions pour ñu am rigueur loolu nag dina xaw a difficile ndax waxoon naa daal ne jubal jubanti gi dina xaw a jafe ndax ba mu dëggee dafa yàgg maanaam buñ lay jiitale mais da ngay teg yëf yi ci yoon yonent bi nee na maanaam yàlla dina régler ci jaas yi lu mu dul régler ci alquran allahu akbar mooy l'ordre xam nga alquran dafa wax dafa wax bu la neexee jëf bu la neexee mais boo tegee loi bi di appliquer boobu gën a gaaw allah nañu wax na ko mais na teg rigueur c'est un jeune na teg rigueur waaw rigueur boobu ñu nga fekk tegu ko résultat am day yéex nañ teg rigueur ok waaw maanaam Sénégal lu muy demee nii pour yow pour maanaam yoon bi gën a baax pour Sénégal jëm ci kanam mooy le mot clé mooy la rigueur ñun nag dañoo tàmm mooy lépp dañ koy lijjanti ci kaw wala yu wax de bàyyi mu sedd maslaa gi moo ëpp ñoo far yenn maslaa yi naam ku ma la booleel déedéet yooyu baaxul yooyu fekk mu ngi am réew mi du dem nañ teg loi boo xam ne ñëpp ciy d'accord xam nga yonent bi daf nii sallallahu alayhi wasallam bi mu tegee loi wu sàcc ñu dagg sa loxo dafa waat ne maa ngi waat ci yàlla mi nga xam ne sama bakkan mu ngi ci loxoom Fatimatu bintu Rasul bu sàccoon mooy doon Qurayshia bi ñuy njëkk dagg loxoom ci l'islam ko loolu yéen sax waaw Fatimatu bintu Rasul donc quand tu parles de la rigueur du prophète waaw moo mun a application bi ci sama Fatima laa koy njëkkee ma propre fille oui loi bi ma teg su ko sama doom defee ci moom laa koy njëkkee loolu du rigueur allahu akbar merci beaucoup ci sama doom laa koy njëkkee mais fii lépp dañ koy négocier su ko defee nag loolu du gaaw a dem réew mi mooy maanaam mooy des ci gannaaw Bachir daal xale la na ci boole rigueur bu jagee ñëpp xam ne yi fi jag na ok mais buñ ko bàyyee nii mais réew mi nii rek lay doxee kon daal moo foofu daal moom mooy la rigueur mooy la rigueur waxuma di dóoraa ko tëj mais sanction nañ dagg salaire yi maanaam nañ ko yëg daal waaw nañ ko yëg c'est vrai que même boo demee euro li tax gars yi tegu ci yoon nekkul dañu yaru de mais poste ñuy laal la seen poste yi la ñuy laal par exemple boo gaaree fii ñu dagg la xam nga ki pointi sa service dañuy pointi dafa heure boo xam ne xoolal kaye ba lañ teg fële da ngay ñëw bind heure bi bu fekkee passé na ñu ne ko coupé ci sa salaire kooku sëñ bi boo uyuma soo tardé fukki yoon mais weer dina dee fayeku bu yàggee nag di nga corriger sa bopp ne xaaral ma teel a xëy te yooyu mën nañ koy def yoo xam ne yi du tëj nit ki du dóor nit ki mais nga wàññi économique am waaw te day fekk nag daf koy jar yaay imam ok daf koy jar très bien même je pense que on a un souci technique bon auditeurs yi ñu ngi leen jégalu bu baax techniciens yi ñu ngi ciy bu baax mais malheureusement incha allah